waaw waaw dina am ne dina am inshallah groupe nopp sa jëkkër ñoo la ko jox te di ko xeeb. ñoo la jox ñeenti junni groupe nopp sa jëkkër ñu ngi lay ñaanal yàlla nag wiiw këppa ca kaw muy meeru Njaayeen kii jabaru ko la Mbacke Ngom la tudd. Mbacke ngi nii waaw waaw. e Mbacke yow lay waxal waaw wuy sama doom ji ndaama nee na yaa leen jaral lu ne barki dem ba dangaa taal sa oto dem ba këram gis procès yëkkati xaalis bu bari jox ko mu seddale ay nitam kon maire lañ lay ñaanal maire googu ñu lay ñaanal yal na am yal na ko ñëpp fekke Mbacke ngi nii mooy Seri Kappa ku ñetteel yegul ey kuy ñetteel yëngul ñetteel la di Mbacke Ngom Mbacke ba mu neex kenn du ma tere ñetteel la ngi xam sa xol ak sa xol jëkkër xam sa xol waaw waaw yetaaraan seeku taaraay yow ne Mbacke Ngom tey ma way waaw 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 yee Seri Kappa la tey ma way la yee Mbacke lay woo ñetteel yaa nge yee lal yëngatul yee kuy ñetteel jogal jaayu waa ñetteel yaa ngi nii yoo Mbacke lay woo waa Kappa nee na yow laay yee nuyu naa la ay waay feccal ma lay seen tey ma way la yow gurum noob sa jëkkër nee na yow laay yee Mbacke lay wayal yee koy ñetteel jogal jaayo lay lay la la tey ma way waaw waaw nuyu naa la yee waaye Iba Njaay tey ma way la yoo lay lay la la jar na yee la ay waay feccal ma lay seen tey ma way la ma la wayantoo jàmm am na yee Paap Gita Caam la yee Paap Gita Caam jar na seeti waaw waaw waaye këppalaw tey ma way laay man lii la dégg nga yee nuyu naa la yee sama animateur bi tey ma way la yoo lay lay la la fayen laa nge waa fay yow fayen sa kër maam yee Seynabu Caam tey ma way la yee Seri Kita Caam tey ma way la waaw waaw yee Seynabu ang Seri Kita Caam yee Seri Kita Caam tey ma way la waaw waaw Seynabu Caam jar na seete Baay Ñas jógal yëngu Mam Baay Samba Coro Fa Samba Jay la Ñas way leen baayu Papa As jar na siyaare
ànd ak maam Mbaay sang bee waaw ku ci bëgg Baay Ñas jógal yëngu maam Baay Samba Coro Fa Samba Jay la Ñas yee góor gi ci doo tay ba maam Baay baax way leen Baay Papa Seex jar na siyaare Caam moom maa ngi lay wayal Caam man duma fàtte dembo da ne man de maa la wayanto nel ma Mbaay ba ana groupe Kañu Baax ne groupe Kañu Baax yee nel groupe Kañu Baax ñoo dañoo baax nel groupe Kañu Baax daado Caam dikk na ndeysaan duñ bala ma lamb yee groupe Kañu Baax oo bala mañ sey yee du ngeen bala ma lamb maa la wayal yow jom jaan ca mbaar ba bala mañ sa laay yow tëdd bi daawul mbaar lii daal dafa ne Xadi Caam ma way la lii dafa ne Xadi duma la tooñ yow Xadi Caam moom man duma la tooñ su ma la tooñee dañ may soto duma la tooñ yéen a groupe Kañu Baax Xadi Caam dikk na bari waa këppa yaa woote ñu wisi la mooy waayi Iba Njaay maa ngi lay bégal ne way la war na ma lii dafa ne way leen Alimatu Caam maa ngi lay nuyu Alaaji Usmaan Asakura de baayama waa Alimatu Caam ma way la kenn gënu la Alimatu Caam waaw waaw Alimatu Caam yaa su Caam sa yaay la Alimatu Caam Alimatu Caam maa ngi lay nuyu yaa so yaayam way la war na ma Alaaji Usmaan mooy baayam ma lay wayal waaw Alimatu Caam googo lii dafa ne ma ne nuyu naa la kuy bala mañ sa jógal yee maa ngi lay bégal yéena nangoo liggéey am yee lii dafa neex waaw lii dafa neex am sa géwél mu lay jiine Mata Caam dikk na waa ma ne dama lay way jaar na ma yee këppalaay way jëm ji
daado jamo daado eksina wa daado jamo jaral ndam wala leen a daado jam kay wu ye kon sama waaji jarna begal yaa ko def ma di ko wax loolu bir na ma yaa ko def ma di ko waaw waaw maa ngi lay wayal ni caamen sa kër maam ye faatu lay wayal ye way la war na ma ma ne maa la wayal ye la pati awala ma ne seen naa sama doom Fatim bu sa caam sama doom ne leen maa la wayanto ki awala du ko wax dañ la koy waxal yee jeeg du ko wax dañ la koy waxal waaw woy la war na ma Faati Musa waaw waaw Ismaila wuyuma Ismaila Thiam mooy waaye Kappa Thiam Ismaila laay ye Ismaila laay way kay wuyuma mala waaye to Ismaila kay suma la wayele ma wayele Ismaila laay way kon yamuna bés bi tey ñi fi daje ñëpp ku ne am nga ci wàll. loolu am de. te ku ne dangaa war a jël sa wàll ñibbi ak mbégte kon yàlla nañu yàlla may ñu àggaleeg suñu sago. amiin yaa rabbi aalamiin amiin. te ñun ñu fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk li nga dox si yàlla na la ko yàlla defal ba nga delluwaat ci jàmm. amiin yaa rabbi. moom mi taxaw di borom bés bi nga xam ne moo ñor ñëpp yàlla na ko sëñ Fallou Mbacke wallu. amiin. yàlla na ko Alaaji Malick wallu. papa mi waaw man garage Mbamba rek kenn gisul moo di fi ñëw lu bari xañ na nag
ñi fi ne dina ndajeeg man ci xew yi waaye guleet fii te ginnaaw yàlla Mamadou mii rek moo ñu ko jaral ndax man du ma ne kenn bur yàllaa ngi leen nuyu te gisuma asamaan du ma ngénte kenn ku wasinut dëgg la te barki Sëriñ Fàllu Mbàkke lu ma yàlla mayu Sëriñ Fàllu mayu ma ko soxlawu ma ko waaye ka bëjaw mii bu xewlee ñëpp ay teew su ma taxawee fii di wax du ma ne gaaraas Mbambara dong laay waxal wala Tattaguine dong wala Sine dong àddina bépp laay waxal ndax tubaarkàlla macha allah sama xaali xina sama jatu làmmiñ doom ji ku ko jur boot ko te ku ne bëgg naa jur doom ji macha allah këpp artiste ndaw yi taxaw fii nii léegi mbaa artiste yu mag yi taxaw fii léegi Baye Bass mii di wax ñu naan ko ni yëg naa danoo xamut kii Njaay Jaata mun a garmi pire ngi nii kii moo tan jàngal Assane Thiam Tama kii aar daa yàqu ba bàyyi aar man mi taxaw fii di wax aar daa yàqu ba bàyyi aar ba may fecc xewul ba may woy xewul ba may taasu xewul te booba kii ma tëggal man 84 maa ngi dem télé këppal nga doon nit ku baax di gor yow soo xewlee du yomb yàlla na la yàlla yokku nag xolu muñ parce que yàlla da laa def nattu bu nee nattu ñu def ko lu metti waaye nattu day metti nattu day neex sa nattu bi ne dafa neex yàlla na la jig ndax doon doomi réew mi dëkk ci réew mi waa réew mi bëgg la yàlla na la yàlla fal cat nga jël groupe Kaañu Baax bëgg leen jàpp leen boole ñoom safo ak faale jëf ji moo ñu toll moo tax wax di toll nii sama goro bu baax ja Alaaji Sëriñ Seck ma doon ay satu ma ne ko seen mu ne ma wax joo gis mu toll nee ni mu na yàgg yow sa ànd bi këppa taw yàlla mel ne ànd bi Sëriñ Tuubaa ba maam Cheikh Ibra Fall seen ànd bi yàlla mel ne ànd bi yàlla ak yonent bi te affaire bi du yomb sa bés bii day neex te day riis kenn du ko yàq parce que nag ya atom rek Dakar di ñor ak atum li ngoom weer wi ter di weeru tabaski nit ñi dem Makka di ñaani nabi Mouhamadou Moustapha xew la tey affaire bi dinañ ko giiroo du yomb Baye Bass jàppal ma ci loolu këpp tama nee na dafa jóge ba Dakar ana këpp yow ana këpp waay tàccu leen lii waay lii lan la nii waay sama yaay baax na jarul di wax xalaas doom di ci màgg ñu xam ne sa yaay daan def ba ni xalaas kooku ko bëra xoolal xam nga liggéeyu ndey yow su ma ñëwee ay santaat di la gërëm rek di la wax ne suñu sant ak yow am na tàmbali waaye amul fu mu yem barki Seydina Mohamed lu baax raga am solo këpp dañ lay bàyyi borom mbaar mi ndax ñun mënuñ laa fay dañoo nekk ay jigéen nekk ndaw nga ñëw fekk ñu jonkoon nga jàpp suñuy mbagg na jóg leen taxaw kon yow mënuñ laa fay dañ lay bàyyi ak yàlla te wëccee laak sa doom ji toog ba mu lay teral ci barki Seydina Mohamed ñëpp fekkee waa groupe Kaañu Baax ñi nga jël nag daf leen sa xol ñoom it ñi jël la daf leen seen xol tey dañoo ñëw fekk sa la big bi sa bis bi ànd ak yow nag ba mu jeex takk ñu dem ñibbi ñuy ñëw rek ak suñuy asaka yéene di la wax ne bu am tolo ne ñàkk kon tey dañuy gaare oto di yebbi ba ngoon bala ba suba waaye nag dañ na bu yoon jeexut waaxu si dul jeex te dañ na wëññi woo gis si benn lay commencé te toq a gën yu ret kon nag ñu ñëw rek suñuy asaka yéene bëriwut waaye nag lii ñëwee dàq day faatu joxal kii mu joxe xaalis koy wërti lii
yow yaa ma jaral lii am naa ku may sol day xew ndi ma yàlla na sa jàmm yàgg. dëgg la li ma wax rek ak seen li ma wax rek Ibou Kassa may ma ndax dañ ne bu leen gërëm ku xamu taal bi ki taxe ne toog Gita Thiam mi coow li moom yow yàqaloo Gita di la yàqaloo këpp dara yaa ko fi nekkal këpp ku xam ne toogu taata gi waaye lu defarlu yow la lu yàq yow la heureusement nag ba lépp defaroo kon yow la dañ lay ñaanal gudd fan ak wér te seen ànd bi yàlla bu ko dara yàq yàlla na ngeen toog bay raamaan yàlla na ngeen sut seen waajur yi fan ci barke Seydina ma xam ne lépp lu ngeen sumb yàlla na ngeen ko daal ci barke yonent bi Gita sant nañ la gërëm nañ la waaye nag di sant nag ki nga xamante ne nag mooy ñaareel bi ci kër gi mooy Yacine sant nañ ko gërëm nañ ko Yacine bu ñu ibbee buntu bi ba xàll yoon wi moom la keroog bañ njëkkee dugg ci kër gi moo ñu ibbil buntu bi te fekk ñu fi këppar mu dugal ñu ci saal bi may ñu ndox ñu naan jox ñu lu sedd taalal ñu télé bi ba ñuy nalaw ñu ne dam leen comme dafa guddi ngeen sang ngeen ñëwaat fekk këppa ñu del si waat c'est la même chose boobu ba tey nag yàqu ci dara musul arrière day avancé rek kon dañ koy ñaanal doomam ji yàlla na toog ba di ko jëriñ yàlla na toog ba di leen di yóbbu màgg mu bàyyi sëy waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim monsieur Sène ñu ngi lay nuyu di nuyu waa 24 média di nuyu le doyen Sarr Bodian Sarr waaw laaj nga ma lu xaw a jafe nag ndax Mamadou Thiaw ñu koy wax këppa wax ci moom day xaw a jafe ndax sama proximité ak moom maanaam ni ma jege ak moom am na looy wax sax dañuy jàpp ne lim ma jege la waaye du loolu moo tax dinaa ci jéem tuuti rek kooku yàlla dafa def ñu nuroo ay jikko ci yu bëri waaw ñu nuroo ay jikko ci yu bëri mu nekk koo xam ne aussi man dama jàpp ne kii missionnaire la waaw yàlla daf ko fi wàcce pour muy dox benn mission ci doomu aadama yi parce que Mamadou Thiaw moo nekk koo xam ne boo ñëwee di ko wax mbir ci nit wala ci dëkk ci lu baax da lay wax ne pourtant bërki dem xalaatoon naa ko wala man lii laa ci xalaatoon fekk anticipé woon na moom bu yàgg ci loolu moo tax dama ne dama jàpp ne missionnaire la te xam nga jamono bii ñu nekk nii dafa xaw a doy waar dëkk bi neexut ba pare jox ma joxe yombul te à chaque fois fu ma ko sollicité ci côté social dimbale nit moo xam ci wàllu kër docteur la wala yeneen kër social bi du laajte te cay def lim ci mun su ma doon lim loolu fii foog naa duñ fi jóge moo tax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di koy ñaanam parce que man damay wax nit ñi chaque fois dama leen di wax ne këppa moom pour man jarul gërëm ñaanal leen ko yàlla parce que li may dégg chaque fois suñ toogee mu ma koy wax mooy day ñaan yàlla may ko loo xam ne dina ubbi structure de sanitaire boo xamante ni képp ku bëgg a faju te doo fay dara nee na moom loolu lay rêvé loolu lay ñaan yàlla ma ne ki nga xam ne nag day ñaan yàlla nit ñi am jàmm parce que soo amul jàmm rek doo mun a def dara ki nga xam dafa bëgg nit ñi am jàmm fu ñu toll kooku foog naa ne gis-gisam weesu na fii parce que soo développement mënuñu ko wax te amoo jàmm mooy ci la lépp xaj waaw te tout le temps loolu lay ñaan yàlla te surtout affaire kër docteur rek soo ko sollicité côté boobu moom day def ba def lu munul waaw peut-être yeneen ñi sax mun na def nii rek mais kër docteur moom diw dafa feebar wala def na nii non amu ci kii waaw loolu daal comme ni ma ko la waxee su may bu lim sax day mel ni sax damay lim nekk sama waay moo tax may waxee noonu waaye lu ma la wax ci moom rek damay junj rek waaw damay junj rek mais wax dëgg mënuñu wax ci moom ba jeexal la. waaw soxna Yacine waaw kooku alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax parce que wax dëgg Mamadou mu ngi woon ci yoon waaye seetlu nañ ne soxna Yacine bu mu duggee ci kër gi ba léegi aussi wax dëgg yokkute am na waaw yokkute am na parce que li ñuy wax rek ku gërëmul doomu aadama doo gërëm yàlla waaw Yacine dañ koy gërëm di koy ñaanal parce que wax dëgg yàlla jigadi wuñu bi mu duggee ci kër gi ba léegi gis nañ ne changement am na wax dëgg yàlla waaw di ko ñaanal yàlla ak seen bébé bi ñuy teral tey muy bébé Mohamed sallallahu alayhi wa sallam yàlla na màgg ba aw ay waajuram waaw yàlla mu màgg ba awu leen waaw soxna Yacine daal mënuñu te li ci gën a neex mooy bañ ñu koy may wax dëgg yàlla sonalu ñu ci dara
dañu laaju ñu fu ngeen dëkk ban xeet ngeen bokk am ngeen lii wala la non non dañ ñu may te yàlla tax ay julit waaw kon kooku Momadou lu mu def ci bés bi rek pour man tuuti na waaw pour man tuuti na jërëjëf. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen ziare di leen ñaanal yàlla tànk yi ngeen jóge fi ngeen jóge ba fii ak yéen delloo yal na ko yàlla def yiw barkeente bi li ngeen may wax loo nag sawar naa ci wax ndax nit boo yàggee ak moom parce que nit dafa naqaree xam à 100% mais boo yàggee ak moom li ëpp solo ci moom danga koy xam Mamadou Thiaw ñii di ko wax këppa Mamadou la tudd Mamadou Thiaw c'est-à-dire dafa xawoon yéex a wax tuuti rek doomu bàjjen ni di ko wooye këppa boobu lang ñu bëri xamuñ lu ko sabab waaw doomu bàjjen di ko wooye këppa jooju nag moo law waa dëkk bi këppa lañ waaye Mamadou Thiaw la tudde rakki baayam lañ ko tuddee mu doon nag xale bu baax xale bu am yar am ay teggin xamit doxalin te am expérience ci lu bëree bëri këppa man maa ko yar mais léeg-léeg ci expérience am rek dara xew mu jële ma fu sore sori gindi ma ci ba la ma naroon def wala ma naroon ko wax dama koy bàyyi topp ay waxam bien sûr que man maay kilifaam waaw mu doon koo xam ne nag amul problème ni mu mel ci famille bi ni la mel ci dëkk bi dafa baax nangoo jàppaloo doomu aadama nangoo uuf njaboot ñeme kër këpp kenn gënu ko ñeme kër ci dëkk bi këpp buy jóge Espagne day indi këram ba indi eau de javel 5 litres 10 litres eau de javel. te papa loolu bokk na si li ma jaaxal këpp newul Sénégal këpp ngi Espagne. waaw te këpp ngi xewle macha allah mbooloo bu ko dar yëpp loolu lan moo ko waral. loolu lépp moo ko dox ay relation ay defam lu baax ak yëg nit waaw ni mel ci dëkk bi la mel ci àllar si man léeg-léeg damay dox ba nit ne ma Mamadou Thiaw defal na ma lii daf may bett ci wàllu ku wëradi jënd ay ordonnance jumaay baakeem ji solaire ba fa nekk rajo yëpp daa xëy indi leen man mi machine ni sama tool yëpp moo leen jënd waaw am na yar am na ay teggin xam na aussi doxalin ak nit ni mu mën a maslaa ak nit xam na ko te day toléré waaw lu bëree bëri da koy toléré waaw en tout cas nit ku baax la du question li mu doon sama jarbaat ma bokk ak yaayam ndey ak baay waaye nit ki waxal ko jikkoom wàññiwul dara wax sa aqulaay taala waaw man di wax dëgg yàlla am sant naa ko gërëm naa ko maa ngi koy ñaanal fu mu toll yàlla barkeel ko barkeel ay njobootam yàlla bàyyi ko ay soxnaam ci barke yonent bi doom ji ñuy ngénte tey yàlla na ko yàlla def mag te wëral ko këppa li muy def mu ma fa toogoon fii ba timis di ci wax du jeex waaw amel naa ko ngërëm ba ca kanamu yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla sama xol sedd na guy ci moom waaw nit wax li nga xam ci moom te muy dëgg wàññiwul dara moo gën bëgg lu neex nit ki di wax loo xam ne lii dëkkandoo yi xam nañ xel ne kii li muy wax day neexalaate waaye li mu wax dara nekku ci te témoignage yi wax ko wax madame Thiaw. waaw wax ne tey ñoom ñaar ñoo waral bés bi. waaw madame Thiaw nekk Sénégal jëkkëram nekk bitim réew. waaw nga xam nañ ne loolu néew loo xam ne jafe na. waaw nga nekk koo xam ne ndeysaan. waaw ki nga seegal. dafa nekk dafa boot ginnaaw. waaw waaw est-ce que tey madame yan kàddu rek nga ñu mën a yëkkati en tout cas wax ñu ko si nga xam ne kooku moom madame Thiaw. kàddu yi ma mën a yëkkati xam nga këppa man mi may naa ko soxna Mbàkke bu ndaw moom laa ko may soxnaam soosu ngay wax
mënuma ko sikkal xëy na nag seytaane day ñëw rek bu ñëwee moom ñëw na détails yooyu sax jartu dugg mais en tout cas li ma la mën a wax ci gàttal Yacine mënuma ko sikkal dafa di nit bon yàlla moo koy manipuler quoi dama yàlla baal lii amit yàlla da koy dogal des fois seulement yéen ñaan ne bu ngeen comprendre problème du am mais heure bu kii comprendre ne lii dogalu yàlla la kee comprendre ko rek mën naa indi ak juuyoo wala ay téye sa bopp mais man Yacine du ma ko sikkal parce que depuis mu ñëwee fii moo ma fekk sama tool fee ca ginnaaw kër benn jardin moo fa defoon moo ko gunge si ak kenn ci xale kër gi ñoo àndoon mu nuyu si ma ñu nuyoo ba pare ma ne ko dalal jàmm Yacine dëkk bi sa dëkk la fii sa kër la nit nag bu demee ci dëkk doon fa gan magum jëmm jarul kenn di ko expliquer kii nee la mel kii nee la mel amal sax tey di analyser nit ñi ba gis ka nga war a mën a àndal nga seppi ko ànd ak moom waaw ba nga ka nga mën a àndal mu yori jikko ji rafet nga seppi ko mais kenn du la ne diw nii la mel diw nee la mel bon man bi fi nekkee bi nekkee noonu Yacine mosta togg tibbalu ma te dama daan tooñ jigéen ñi toujours ma ne leen yéen Yacine daf leen a dàq a togg parce que lu tax day varié toggam ma ne leen mboroxe sama benn booy moo ma ko mos a mosal bi ñuy daw conteneur port falaa ko mos a ñame maa ngi ko ñaaree la lekk ci Yacine ma leen Yacine li tax affaire am neex ma day varié togg du def toujours ceebu jën toujours ceebu Yacine day def tey ceebu jën suba mu togg mbaxal gannaaw suba mun naa def fiiri ainsi de suite may lekk yooyu moo neex te añ damay tibbal ci bool ba gën a rafet ci bool yi indil ma ko ñu jaay añ baa ngi nii weeru koor bu jotee du ma jox ndogu rek su ma tibbalee ndogu ne ci boole njar dina ci boole omelette wala yeneen façon yu bokkul ak ndogu li bokk ak bokkul ak jus beeg affaire yooyu tàndarma ci côté bi sikkuma ko tey sikkuma ko ëllëg waaw yàkkal na ma ba tey vraiment waaw nijaay añ baa ngi nijaay reer baa ngi nijaay ndogu laa ngi wax na ma ko ba tey kon nag dama koy ñaanal yàlla rek yi dox si diggante bi yàlla na ko fi yàlla jële waaw da ko si yàlla jële man de du ma la xaw ma gërëm tey suba ma di la xarab parce que bu ñëwee rek bu dee lu njëkk la nga ma njëkk a woon lu baax la nga ma njëkk a woon man ci laa appuyé loo indeeti rek man mën naa ko fulaale fële waaw appuyé ci la nga ma njëkk a woon en tout cas adduna moom góorgóorlu mu ñalante moo fi nekk waaw surtout ñoo xam ne seen jëkkër day voyage fii ay Espagne su sañoon su demee jàmm lay dégg këram mais toll fa la dégg xiiroog ŋaayoo xam nga tey jii Yacine doomam ji man teguma ko bët ba léegi xanaa xool ko nii rek keroog bañ koy tuut te loolu jaaduwul gisuma ko te këpp maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay te gone yi kër gi toujours ñu ko kër këpp te kooku bu ko fa yàlla bàyyee ba mu màgg mën a dox mën a wax toujours mu ngi ci kër gi kon nag foofu jàmm rek moo xew si diggante bi vraiment këpp daal gërëm naa ko bu baax ñaanal naa ko waaw man Malick Ngom laa tudd mais ñu bëri ndaw rek lañ may wooyee waaw macha allah. ne dina am inshallah yal na ngay meer ne dina am inshallah waaw dina am inshallah groupe Nopp sa jëkkër ñoo la ko jox te di ko xeeb ñoo la jox ñeenti junni groupe Nopp sa jëkkër ñu ngi lay ñaanal yàlla nag wiiw këppa ca kaw muy meeru Njaayeen kii jabaru ko la Mbacke Ngom la tudd Mbacke ngi nii waaw e Mbacke yow lay waxal waaw wuy sama doom ji ndaama nee na yaa leen jaral lu ne barki démb da ngaa taal sa oto dem ba këram
mu seddale ay nitam kon maire lañ lay ñaanal maire googu ñu lay ñaanal yal na am yal na ko ñëpp fekke